mbok yi jere ngeen jëf yaakar na ni ba légui ñu ngi ci journée Usain production ñu jëm ci muy bis bu am solo nak yaakar na ni muy le 12 novembre 2022 fecha arène nationale grand combat bi tigre mi tok mo koy béré ak ki nga xamanteni ni moy dougar peul dougar peul mo koy béré ak tigre mi tok ñom ñaar ñokoy béré le 12 ñu and ci kan Usain production ak wa couverture maladie universelle drapeau ñu béré drapeau am sama drapeau Moustapha Meng tigre nak mu ngi ni tok tigre ñu ngi leen nuyu ñi ngi ziar Babacar xama di len djegol bu bax ci cho yi ni gan xama di len tub bu bax xama bu le dañ fay am dañ len fay def lu len meritam xama ñi ngi tub bu bax xama duñu nak yeen quoi xama ta tamit ñi tam nekul yeen ak yeen ñun mak adversaire te boba mak adversaire di len jëflante ci biir xama ginaaw bañ sante yalla tam ñi ngi nuyu waat diaspora bi yep xama di ñaanal sam papa fi mu joge yalla nga gënal fu mu joge xamal ma wax xama di wo waru set ci combat bi yep xama di wax fam lañu djegal quoi xamu ñu xamu ñu cho xamu ñu dara mais tamit xama ñi ngi djegalu ci cho bu baaxa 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 baax xama djegal lañu baax wa inshallah ngay bëre bisu am solo yaakar na ni nga wara bëre dugar le 12 la fecc arène nationale bañ ko jëlé amna kaddu mu jokaton wax wax to xassato ndo yow salaka ba mu wax dugar ro koy wax no dugar age bi amatu mu lumay wax am mom xama la moma dess ak mom jëf wa xam nga yow mom xam nga yow mom invité setti nga ko mu nekk di wax lu nekk xam nga yaa ngay wax say bureau mba yow xam nga ki ngay waxal bu baaxa baax xam lu mu la xam nga tey yow buñ la setté nga toog ak say boy wala nga toog ak say nit mom am nga di nga wax lu nekk quoi mais bis buñ ti wéré ci gëw bi ba jëflante dina xam ne mi ngi soog am combat ci katunu yàlla mi ngi soog am combat nee na yow mi yaay soog am combat nee na arbitre tëjee barrière lépp loo xamante ni si estade bi mu war na ko moo koy def amna lum la yobante nak neena yaay badjo no gox bek neena wax nako yakar na ni emission mi serang na fo wona la waw xama wo nga ma manela garawul ndax man newuma fi di tonton kay ay mbeur quoi mom wax la dessé moy lima la ubbe legi neena la mi ngi wax nga nako ma xam nga ko nga waxal xama man duma nek ci internet di wax nan badjo no gox ak ngok mom bu ne man suma nekay badjo no gox xana mom lan la mom forme bu ñaaw bob ken xamul lu mi ndrol xama legi nak di nga ñaanal ma ngay ñaanal bu du fan ak wérgu yaram dara bañ kaa jot ba la 12 si kàttanu yàlla ma am ma jàpp ko dànk si kàttanu yàlla bu amee looy wax si couverture maladie universelle bi nga xam ne moom la promoteur bi àndal muy yaakaar naa ni 1000F ngay jënd kaat feebar faj su num yombee ndeysaan loolu moom idée bu rafet la quoi non promoteur bi borom baa la xam nga nit nag booy liggéey borom baa xam nga da nga koy gën a encouragé quoi xam nga di nga bañ a découragé ndax jàmbaar la te mu ngi jàppale jeunes yi quoi di ko ñaanal lépp lii mu bëgg nii xam nga di ko ñaanal lii mu bëgg lii mu jëm nii di ko si def yàlla nag si yàlla dimbali xam nga ba mu mën lu raw lii waaw. ndeysaan kon léegi le 27 lan lañ mën a xaar si dugar ndax yow lañ mën a xaar si sa digganteeg dugar parce que yaakaar naa ni sa sotti bu mujj arène nationale la woon. waaw yaakaar naa ni yaa Barista la woon. non maa kii la woon man maa Boy Diakhao la woon. Boy Diakhao. maa Boy Diakhao la woon waaw. nga am ndam si kawam. moom daa réeré tiir quoi mais le 12 bi soobee yàlla dina xam. waaw léegi ñu bàyyi la nga wore waaw di sant xam nga di leen jégalu bu baax yéen ñi nga xamanteni si xam ay cooyu ndaw am na fi quoi di leen jégalu bu baax ñun sàkkuñu ko fi quoi xam nga man maag dugaar la si kàttanu yàlla si kàttanu yàlla maag dugaar la te buñ fi jugee dina xam ne moom amoon na champion quoi xam nga waa di woo waa Rochette xam nga waa Thiaray waa Jàmmgan xam nga waa Biafara xam nga waa Guyga xam nga waa Jàmmgan ñëpp daal ñu ngi leen woo képp kuy doomu Jàmmgan si Kambaaw Thiaray ñu ngi lay woo ñoo jàpp si combat bi xam nga di sant sunu grand Cheikh Gueye bu baax da siy jàpp Cheikh Gueye da siy jàpp bu baax a baax a baax xam nga di sant Babacar Sall da siy jàpp grand Matar da siy jàpp bu baax a baax Alpha xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen sant ku si mel ni Tafa ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di sant sama benn xarit nag xam nga Tafa Kébé SB nii dafa am problème quoi mais xelam ak léppam ngi fii chaque jour daf may woo di ma ñaax day mel ni mooy bëre combat bi di ko ñaanal fi mu nekk noonu fi mu nekk noonu yàlla fa yàlla génne si kàttanu yàlla ma xam waaw. pour rendez vous le 27 le 12. waaw le 12 incha allah le 12 Babacar di nga du dugaar li mu doon wax lépp soobee yàlla na nga jëfe am problème. ngeen jëf rendez vous le 12.